الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين والضحى والليل إذا سجى ما ودعك ربك وما قلى وللآخرة خير لك من الأولى ولسوف يعطيك ربك فترضى ألم يجدك يتيما فآوى ووجدك ضالا فهدى ووجدك عائلا فأغنى وأما اليتيم فلا تقهر وأما السائل فلا تنهر وأما بنعمة ربك فحدث. الله أكبر. الله أكبر. سمع الله لمن الله ربنا ولك الحمد. الله أكبر. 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 السلام عليكم. السلام عليكم. لا إله إلا الله محمد رسول الله صلى الله عليه وسلم. لا إله إلا الله محمد رسول الله صلى الله عليه وسلم. لا إله إلا الله محمد رسول الله صلى الله عليه وسلم. لا إله إلا الله محمد رسول الله صلى الله عليه وسلم. لا إله إلا الله يا محمد رسول الله صلى الله عليه وسلم. لا إله إلا الله محمد رسول الله صلى الله عليه وسلم. صل على سيدنا وسلم. اللهم صل على سيدنا محمد وسلم. صل على سيدنا وسلم. اللهم صل على سيدنا محمد وسلم. صل على سيدنا وسلم. اللهم صل على سيدنا محمد وسلم. تبارك وتعالى. ñi ngi sant yàlla mi nga xam ne moo bindeef yi def ci ñoom ay yonent tànn ci yonente yooyu Seydina Muhammad def ko muy gën ci yonente yi waaye gën ci bindeef yëpp mu def aw xeetam
muy ñi gën ci xeet yi yal na yàlla julli si moom. ginnaaw loolu mi ngi jógee ci imaamillah jëm ci mbooleem ay taalibeem ak jullit ñëpp góor ak jigéen mag ak ndaw mu leen di nuyu di ñaan yàlla jàmmi yàlla ak barkeem yàlla na wàcc si yéen. mu ne li ko waral mooy ne damay di nuyu waaye gi nemmiku seen mbir moo xam seen jàmm ak jàmmi njaboot gi ak jàmmi dëkk bi. mu ne bàyyi laa ne maa ngi leen di dénk nag ngeen farlu ci topp yàlla ak topp ab yonentam waaye ngeen di feddali dëgëral seen gëm yàlla fu ngeen toll toujours ne gëm yàlla nekk loo xam ne moo jiitu seen lépp. mu ne waaye da ngeen di jëflante ci lu baax ngeen bëggante nag soppante ngir yàlla ngeen xam ne diine li ko lal mooy laayante biir. mu ne laaye biir nag da ngay laaye biir ngir yàlla ak ab yonentam ak ab téeréem ak kilifay diine yi waaye ak jullit ñëpp. mu ne laaye biir yàlla nag mooy nga wéetal yàlla xam ne àddina bi dara du fi am dara du fi xew lu mooy ci dogalu yàlla nga gëm ne seen jullit ñëpp bu ñu daje woon doon la jariñ te yàlla dogalu ko doo mën a am njariñ loolu waaye ñëpp bu daje woon bëgg laa xeex te yàlla dogal loolu dañuy jéem waaye du la mënal dara. kon bàyyi laay neen wéetaay boobu nga war a wéetal yàlla foofu la war a julli ba toll. mu ne wéetal yàlla encore bokk na ci ay màndargaam lépp loo xam ne yàlla ko digle mooy na nga ko def lépp loo xam ne daf ko tere nga bàyyi lépp waaye doo ci yem nga koy digal nit ñëpp. mu ne laay biir ab yonentam mooy lan mooy nga gëm ko bala ngaa def dara da nga koy gëm dëggal ko waaye topp ko ci li nga xam ne moom la lay digal mu jóge ci boroomam nga bàyyi lim lay tere encore ngay jëfe sunnaam. mu ne laay biir téere bi yàlla bi mooy nga koy jàng waaye jàng rek doyul di wàccee kaamil mooy da ngay xool maanaa yi nga xool dafa nekk ci ay tere nga koy jëfee. mu ne laay biir kilifay diine mooy lan mooy nga sopp kilifay diine yépp amul xejj amul seen kenn ko ne nga bëgg ko nga koy topp encore waaye mu ne nga koy dimbali ci mbiri diine yi lépp loo xam ne daf ko oote pour dundal diine loo ci man nga def ko ci ngay digal nit ñi ci loolu waaye koo xam ne da ngay ñëw di digal nit ñi pour ñu seen xol dañ ci kilifay diine yooyu da ngay uuteeg dénkaane yonent bi. mu ne laay biir jullit ñëpp nag mooy jullit dafa war a bëgg jullit ñëpp comme ni ko sallallahu alayhi wa sallam waxa ne bu leen bañante dee leen digle lu baax di tere lu bon waaye seen diggante nag ngeen ci amal ak njekk ngeen fexe ba seen diggante yi mu rafet. mu ne maa ngi leen di dénk ngeen def seen diggante cofeel ndax lan mu ne waa àjjana dañuy bëggante àjjana moom ñi fa nekk yépp ay soppe lañu. mu ne kon nag àjjana boobu ni ngeen ko dund fii ci kaw suuf mooy lan kenn ku ne bëgg sa moroom. bàyyi laay ne bu leen def seen diggante jamais ak noonoo wala ak mbañeel xam leen ne yéen ay mbokk ngeen xam ne jullit nag jullit rek mooy mbokkam. mu ne ci àddina bi tim bu leen ci lekk lu mooy lu teey lu ngeen xiif bu leen lekk lu mooy lu teey bu leen naan lu mooy lu teey bu leen war lu mooy lu teey. mu ne lépp loo xam ne yéen a ngi koy jariñoo ci àddina bi na ngeen ci xool lu teey. ñu nekk lan mooy lu teey mu ne lu teey mooy lu dagan kon jullit bi avant muy def dara war na xam attab yàlla ci loolu ba xam lu dagan la wala lu dagan. mu ne xam leen ne kaasu deret dafay yàq bagaanu soow ba dootoo ko mën naan. mu ne comme noonu nag boo dee naafila def ay jaamu yàlla yu baree bari mu ne lu tuuti lu aram loo def rek màbb na jëf jépp man ngaa fas yéene guddi gépp ngay naafila di sikkar lu ne nga dugg si waaye nga xëy yàlla nattu la ci bàkkaar bu ndaw mu ne day màbb si jëf jóg comme ni deret ji doon màddee soow mi. mu ne bokk na ci li nga xam ne moom ngay xàmmee ne kii nit la koo xam ne ku sori yàlla la mooy nit koo xam ne amul lu muy segg lu ñëw si kanamam rek mu jël faalewul dagan na faalewul araam na. mu ne kooku moom kooka xamee bàyyi laay neen loolu màndargam nit ku bon la nit koo xam ne ku texee di la. mu ne nag
ku yàlla nattu woon ba nga juum mu ne gaawal tuub bul niigal naan bon naa xaar ba ma am at sàngam naa xaar mu ne bu leen yéexe tuub ku bëgg a def lu baax tim ba nga ko nammee rek def ko ci saasi na nga ko gaawee waaye ku sa xol am intention lu bon na nga ko yéexe ndax yàlla dimbali la ba nga bàyyi ko mu ne ku yàlla bëgg ci moom lu baax ku yàlla bëgg sauver ëllëg da nga koy mu ne bàyyi laa ne li nga koy xamee mooy da nga koy gis muy ku farlu ci lu baax koo xam ne daal da nga ko gis mu nuur ci ay bànneexam gëm ne suba dafay sauver kooku xamal ne seytaan nañ koy nax bàyyi laa nee na màndargam ki nga xam ne am nañ ci moom yaakaar mooy kiy farlu ci jëf ju baax mooy nag jëf ju baax dafa laaj patience yombul mu ne kon wasbiru na ngeen muñ di dénk kenn koy dénk sama rob muñ ngeen takkoo topp ragal yàlla ndax ñu taxe ëllëg ñu mën a mucc ci mu gënam yàlla barakallahu lakum fi al azim ñi ngi sant yàlla li nga xam ne dafay attirer suñu attention bu baax a baax ci li ñuy tudde ay fitna wala ay trouble loo xam lu feeñ la wala lu nëbb di seede ne yàlla moom rek moo yeyoo jaamu te Seydina Muhammad ndawam la jaamam la yàlla mi wax ci alxuraan ne fitna day moo gën a ëpp doole dee léeg-léeg da ngay toll foo xam ne dee sax moo lay gënal situation yi ngay nekk mu nekkoon ñi nga xam ne dañuy ñaax nit ñi ci fitna wala ak fu ñu mën a jóge xamal ne ñooñu mooy ñi nga xam ne iman dañ ko génne ci seen xol lan moo def dafa des place am mooy ak saay-saay ak mooy yàlla rëbba leen ak malaaka yi ak ñun yëpp kon nañu ragal yàlla jaamu yàlla yi ñu bañ daanu ci ay trouble ki fitna ndax bayee tey jii koo xam ne ku innocent la ma nga tëdd ca bàmmeel ba tey xamul lu mu def ba dee yeewu na rek gis suuf si wër ko mu nekk si bàmmeel mu toog nag di xaar yowmal xiyaam pour yàlla àtte ka ci ki nga xam ne moo ko rayoon ka rayoon tim xamul sax lan moo tax mu rey moom it ñuy xaar yowmal xiyaam yàlla àtte seen mbir kon suñu réew fi mu ne réew la moo xam ne dañ ko xamoon ci ak dal ak stabilité bu baax citoyen yépp nekk ay mbokk ak lu ñu mën a lu ñu oote moo xam bokkuñu diine wala bokkuñu ay giir wala sax bokkuñu ay opinion lu ñu maa dal parce que yàlla moo wax ci alxuraan ne maa bind nit ñi ñu oote nit ñi dañoo woote xalaat oote si jëfin oote ci lépp donc divergence boobu yàllaa ko bind moo ko moo ñaari doomu aadama il faut nit ñi accepter ko xam ne ñëpp ñu ma nekk ci benn camp kese kon koo xam ne nag yaa ngi dox pour tas unité boobu war naa ci yàlla ne bokk na ci ñi nga xam ne ñoom la yàlla ne ñoom ñooy yàq ci suuf te àllaaxira dañuy perte ni ñuy tase nit ñi la yàlla tase seen yaram ca sawara comme nañu tase woon jullit ñi ba indi ay coono ci ñoom nañu xam ne ñi ngi passé benn examen benn épreuve bu metti waaye yàlla moo xam ne ci alxuraan ne yéen nit ñi da ngeen foog rek ne dama leen di bàyyi noonu ngeen gëm te duma leen nattu indi leen ay fitna kon dina mel ni ci programme yàlla lay nekk ndax da ngeen foog ne da ngeen naan gëm naa rek te yàlla man duma nattu seen gëm yàlla boobu fan la toll ci yéen mu ne ñi nga xam ne ñoo leen jiitu woon nattu woon naa seen gëm yàlla ba ñu xam ñi nga xam ne ñoo ma gëm dëgg-dëgg ak ñi nga xam ne seen gëm dafa oyof lu ndaw rek mën leen a këf nañu fàttaleeku ne saytaane ba ko yàlla génnee àjjana dafa waat ne yàlla yow ñi tax nga génne ma waat naa ne dinaa leen beewloo dinaa fexe ba rafetal leen suuf si ba ñoom ñëpp ñu beew
waaye nag mu des benn exception mooy sa jàmm yi nga xam ne dañu am sincérité sa digganteeg ñëw sa jàmm yu sellal yi yàlla na si yàlla boole. kon mbokk yi bu kenn dédduwaane boppam nañu defar suñu bakken parce que fitna bi ci esprit yi lay commencé bañeel gi esprit yi lay commencé dafa rek seytaane togg kon nañu defar suñu bakken rek la suñu bopp avant ñuy xool kaneen yow ak jël sa bopp defar sa bopp avant ngay jël di ak ci keneen yàlla neen nag le problème mooy kenn ku ne da nga yaakaar ne yaa ngi si dégg ku la xasi mal dañ farexoon kenn ku ne moom pour moom moo am raison ci loolu nag ca la ñuy convoqué nan ñu xool gravité responsabilité yi nga xam ne moom la ñu yor ak dénkaane bi nga xam ne moom la ñu mag ñi bàyyiloon tekk ak suñuy loos ñu xam ne pouvoir ak lu mën a dem nekkul privilège su fekkente bàyyi nga xel ëllëg ne di nga taxaw sa kanamu yàlla mu laaj la ko bis ba la ko yàllee laaj di nga ne woon siiw doo am benn ndongo daan doonte conseil municipal sax di nga ne woon siiw du ma ko am bis bu la lay yàlla di xisaab ca la nga yoroon la nga laajoon bañ jox la ko keroog di nga ne siiw ba noonu ba ñu mën a am benn responsabilité ci àddina nekkoon ci libre anonymat rek ci loolu nag nañu defaraat diggante yi commencé ko ci famille yi gën a jàppoo famille yi gën a bëggante gën a yéeneente jàmm ñu xam relation yi nga xam ne mooy nekk ci pouvoir bi ak ñi ni administré mu nekk relation yu cordial kenn ku ne xam ne da nga war a servir sa borom mais mu bañ a am benn animosité ci loolu ci la ñu maa tabaxee am réew dañ koy tabax ci cofeel ak fondement bu wóor moo tax Baye Laye waxoon nañu ne xam leen ne jamono jaxasoo na yëngu na lii xew ci jamono bi Baye Laye ñu njoon nag yëg leen ne jamono day yëngu na te jaxasoo na mais loolu nag lu ko waral mooy day wane ne àddina bee jeex mu jox ñu exemple ne boo doon root sa ndaa ngay naan di naan ba jékki-jékki nga tànq pot bi nga dégg ko bu yëngu nga xam ne yaa nga sa tàkku ndaa la lan moo la war mu ne kon boo tànqee il faut nga teeyal ko ba mu segg nga soog a naan kon jamono bi loolu la ne euphorie bi amu fi solo li am solo mooy kenn ku ne teey xam ne ni ko Baye Laye junjee àddina bu tukki la Baye Laye ne ci foofu nag maa ngi leen di xool yi nemmeeku seen dund ak su fitna ñëwee yéen ci àddina ban position ngeen ci am loolee laaj mu ne maa ngi laaj jullit ñi laaj taalibe yi en particulier su fekkente dem ngeen si mu ne maa ngi xam leen ne seen dund maa ngi koy xool waaye maa ngi leen di laaj di nemmeeku di leen xool bis bu ay yëngu amee ci àddina ba àddina jaxasoo ngay am yaakaar bi di tas ngay am yaakaar Baye Laye ne foofu nan ngeen di ban taxawaay ngeen di am te mu ne nan ngeen fay jëfee mbiru topp yàlla la ko am solo boo demee ci biir ndax booba fitne gu tax ba nga fàtte julli ba nga fàtte oor ba nga fàtte sikkar lu mën a am bu mu la dévier ci nga dunde sa diine kon mbokk yi nañu waajal suñu bopp ñun ñëpp pour dugg ci benn jàmm boobu nag dafa laa jëf du ay wax dañ koy jëf ci jëmbat mbëggeel jëmbat jàmm surtout ci loxo yi adolescents yi xale yi jëmbat ci nit ñi citoyenneté ak ñuy jiital li nga xam ne mooy intérêt jullit ñëpp wala intérêt réew mi ci foofu nag lay nit ñëpp ñu xalaataat bi ñu Baye Laye di wax ci bu ñu amee ay responsabilité mu tàmbalee ka ca borom kër ya kilifa yi mu ne xam leen ne ëllëg njaboot gépp yaa nekkoon seen chef waaye ëllëg responsabilité la doo dugg àjjana tant que loolu rendre ci compte su baaxee muy jàmm su bonee nag mu indi la problème mu ne ci loolu encore chef de quartier bi ak chef de village bi nga xam ne moo nangu pour jiite dëkk bi kooku tim Baye Laye ne ñi ngi koy xaar dëkk bi
ndax li fi xew bi nga koy yëg ak lan la def pour mën a am ay information yu baax pour xool fan lay jaare ànd ak autorités yi ba sauver dëkk boobu mu ne ay responsabilité avant ngay xalaat ne ay privilège la responsabilité yu rëy la mu ne ci loolu maa ngi bàyyi laay ne encore maa ngi o attekat yi ñu xam ne tim responsabilité la responsabilité bu rëy la boo xam ne lu ñu fi atte buñ ko tegee ci naka yàlla bëgg te ka ci dëgg ëllëg day nekk seen laissez-passer bu leen dugal àjjana waaye bu ko tegee ci seen bànneex ëllëg safaan lay jur si ñoom bàyyi laay ne ci loolu encore ci lay oowee chef d'état bi xam ne ëllëg lépp lu xew ci réew mi yàlla daf koy laaj comme ni nga xam ne Omar Ibn Abdul Aziz état ba mu doon jiite boo koy xool da nga naan xaw naa jigee Afrique de l'Ouest pour sens de responsabilité bi amoon dafa xëy ba guddi soxnaam si fekk ko muy jooy mu ne ko Omar yow looy jooy yow yaay chef d'état bi garde yi lépp a ngi lay wër mu ne que dama sentir ne tey mën naa am benn gëléem bu doon jaar ca àll ba pakastalu ëllëg yàlla ne ma yow Omar lan moo tax defaroo tali ba gëléem di pakastalu donc sens de responsabilité la ñuy oo ci képp koo xam ne yàlla jox na la ndombu tànk nañu moytu ñi nga xam ne dañuy oote rek ay trouble ñi nga xam ne dañuy dem ba di ñàkkal fayda di yëjje di ñaawal nit ñu baax ñi di leen jëw di ci diine yi di leen woyefal ne ñuy du ñu dara loolu moom bàkkaar bu rëy la di xotti seen orma te ñu koy def nag xamuñu danger bi li nga xam ne moom la ñu nekk loolu nag day wane ne xamuñu diine day wane ne ak réer moo tasaaroo ci àdduna bi te loolu day wane ne alkaande la ci xeet bi bu ñu àggee xam ne nit ñu baax ñi kilifay diine yi ñi meetu ñoo wax seen xalaat pour conseiller ndax ragal ñu yàq seen der ñu bàyyi terrain bi ak ñuy tudd seen bopp ay influenceur kon nga xam ne àggee tukki na parce que kilifay diine yi lu mën a am ku leen mën a xas duñ leen wax lu ñu waxul woon yonente bi kenn ku ne na nga jël sa responsabilité ëllëg yàlla dina atte comme ni que Cheikh Makhtar Lo waxoon ne deru gaayu yàlla yi dañu ko tooke képp ku siy xuus loolu neex xamal ne sax alkaane jigéen na kon ci loolu war na ci ñun surtout les responsables ñu fàttaleeku tabaski bi sacrifice bi nga xam ne moom lañu def xam nga tey yonte yàlla Ibrahima nga màgg ba màgget amoo doom ba yàlla may benn doom nga bëgg doom jooju nga xëy yàlla nattu la ne la rey ka nga nangu c'est-à-dire mooy wane ne jullit ku gëm yàlla ci yoonu yàlla dara réyul ci moom nga am benn doom dugg say 70 ans 80 ans yàlla di yàlla nattu ne la rey ko nga nangu kaa rey kooku mooy wane ne lu dul yàlla feesul bëtam ñu xoolaat tim sacrifice bi Ismaël nangu nekk jeune nekk xale war a tabax addinaam papaam ne que ndigal ñëw na de dama lay rey mu nekk pap yàlla moom bu bëggee kenn bëggatul nga xool nangu boobu Ibrahima nangu ci la ñuy oo xale yi ñu joxaat cër seen waajur yi waajur defe naa ne du oo doom mukk ne kaay ma rey la nga xam ne sa royukaay Ismaël boobu nangu woon na def loolu ngir yàlla moo tax yàlla ne bi nga xamee ne kenn ku ne sincère nga ci li nga def kenn ku ne yàlla xam na leen de mais fu mu jaar nattu la mu ne bi nga xamee ne kenn ku ne am nga sincérité ci laa ko andil benn xar kon nag pour ñu tabax réew mi laaj na ay sacrifice laaj na nit ki bàyyi lu ne nga bàyyi sa pouvoir bàyyi sa daraja bàyyi sa alal joxe lu ne ngir réew mi amaat équilibre bi mu amoon citoyens yi amaat sécurité bi ñu amoon loolu moom lépp lu ci waay def xamal ne da lay yëkki rek boo joxee sa daraja tuuti woo mais da lay yëkki bu dee sa alal
tuuti woo dara yëkki kon laaj na ne kenn ku ne def ay sacrifice pour ñu mën a trouver terrain d'entente ndaxte jàmm dafa laaj jëf ak gëm dëgg mais du ay wax kese ñu xam ne deretu jullit dafa cher lool ci yàlla comme ni ñu ko waxee kaaba ga la muy rëy rëy deretu jullit bi gën a cher ci yàlla ñu xam ne benn jullit nga fexe ba jëmbat muuñ sourire ci kanamam moo gën bokkal ci jaami yàlla yi gën a ëpp doole ci àddina bi jullit bu jàpp nga fexe ba mu am contenté di muuñ comme noonu nag jullit bu dal nga fexe ba indi koy tiitaange tim noonu lay demee kon ñu ngi leen di ndokkeel ci bis bu tedd bi di ñaan yàlla mu musal ñu bañ bañ a tomber encore ci piège u Iblis bi nga xam ne bis bi bu ñëwee dafay yuuxu bu yuuxoo doomam kii yam yëpp collaborateur yëpp ñëw nekk waaw lu xew yow suñu kilifa gi sa problème fekkente montagne la ñu xar montagne yi bu dee suuf si ñu xar suuf si may leen sans problème du loolu tey jii la yàlla di jéggal xeetu Seydina Muhammad ñëpp lay jéggal bi nekk nag kon nag may pexe mu ne pexe bi mooy ngeen fexe ba journée tabaski bi nañ ko passé ci luy merloo yàlla dugganti di werante di jëw nit ñi di dugg ci polémique yoo xam ne dina fexe ba yàlla mer leen ba xañ leen yool boobu kon yàlla na yàlla def ñu fekk ko ay déwén yu bëree bëri yàlla waaw dinaa fu mu fa gën yàlla dimbali ñu ba ñu paas ci jàmm yàlla sauver ñu suñu Sénégal gi sàmmal ñu ko yàlla indi jàmm ci xol yi indi jàmm ci réew mi kon ñi ngi gërëm ñëpp ñoo xam ne teew na ñi ngi gërëm chef de village di gërëm tim ñi nga xam ne ak ñi ngi jàpp ci dëkk toujours ci lu ne tàmbale ci maire Bara Gaye ñi ngi koy gërëm bu baax a baax di gërëm ministre Amadou Hott di gërëm Omar Yaya Sow di gërëm Youssou Yade di nuyu di ziar ahlu bayt bi nekk fii suñu biir sëñ Malick sëñ Cheikh ñu fi représenté tey xalifa général des Layènes di gërëm di nuyu imam yi nga xam ne ñoo fi nekk ñëpp accompagne imam Souleymane Ba Djibril di gërëm commissaire de police bi di gërëm représentant chef de di xalif Njiin Samb di gërëm ñëpp daal di ñaan yàlla nañ ko teewee at yu bëree bëri at bu ñëw mu gën a neex yàlla nañ yàlla jubal yàlla nañ yàlla jéggal wasalaamaaleykum wa rahmatulah wa barakatu Allah